salaamaaleykum suñu mbokk internet yi j'espère que yéen a ngi am jàmm ñu ngi ziar ñëpp di kontaan aussi ci partage yi ak aussi amis yi ak onde positive yi ñuy partager donc tey dañuy ñëw ci benn règle mooy règle en amont et en aval encore une fois ñun norme NFC 1500 la ñuy suivre comme ñun ay colonie française lañu donc norme française bi nekk en vigueur mooy norme NFC 1500 depuis je pense plus de 4 ans donc ñun norme yooyu la ñuy essayer suivre en tant que pays francophone léegi nag am na yeneen normes dans les autres pays d'Europe de l'Est ak yeneen ak ay normes anglaises américaines ak yooyu mais ñun bon en fait ñun dañuy sukkandiku ci norme NFC 1500 donc amont en aval règle en amont et en aval donc suñu chaîne électricité en wolof daf fi nekk aussi pour électriciens yi nga xamante ne defuñu théorie wala boog tey mënuñu làkk nasaraan peut-être dégg nañ yeneen langue nasaraan mais mënuñu làkk en fait français ah donc léegi bu fekkee tey da nga am sa abonnement 6 kilos bu nekkee sa abonnement bi en fait sa puissance 6 kilos la maanaam 6 kilowatts donc yow dañ leen ne sa maximum sa disjoncteur de branchement 30 ampères la woon en fait bu nekkee 6 kilos quoi tey bu nekkee 6 kilos yow sa norme sa maximum sa disjoncteur de branchement maanaam disjoncteur abonné bii jiitu disjoncteur bu mag bii jiitu lii la war a nekk 30A léegi aussi yow bu fekkee tey sa kii 9 kilowatts la par exemple 9 kilowatts maximum sa disjoncteur de branchement dafa war a nekk 45A ah ainsi de suite bu nekkee sa tey sa kii 12 kilos la 12 kilowatts maanaam 12 kilowatts maximum war nga nekk sa disjoncteur de branchement war a nekk 60A 60 ampères léegi règle en amont et en aval donc pour ngeen mën ko comprendre amont aval ci wolof maanaam li jiitu ak li ci topp parce que il faut may jéngu di wax wolof bien vrai que def naa alphabétisation il faut may jéngu di wax wolof jiitu donc amont maanaam lu jiitu mooy amont aval moo ci topp maanaam li jiitu ak li ci topp donc coffret électrique yi ci sa coffret électrique li jiitu ak li ci topp maanaam protection yi en amont li jiitu aval li ci topp donc tey ñun tey suñu kër suñu coffret tableau de distribution ñun suñu maximum suñu puissance yëpp 6 kilos la donc léegi ñu am benn disjoncteur bu 30 mooy suñu disjoncteur d'abonné maanaam disjoncteur abonné mooy disjoncteur bi nekk ci kaw léegi nan la ñuy choisir suñu différentiel encore une fois dañ la wax sa différentiel dafa war a tolloo ak 30 yi wala mu ëpp ko donc ban différentiel la ñu war a utiliser fii bu 40 donc il faut ñu am disjoncteur différentiel bu 40A mooy maanaam suñu disjoncteur différentiel bu 40A la ñu war a am en amont parce que bii moom moo jiitu mooy suñu consommation maanaam suñu tableau de distribution générale maanaam bi mooy suñu kii léegi aval léegi tey dina amaat tamit aussi ay disjoncteurs yu ndaw modulaire mooy protéger circuit bi nan ngay choisir fii sa kii say modulaire en fait da ngay gis 40A bi lan la yóbbu maanaam yóbbu na fii bu 32 amul bi 32 mu yóbbu fii bi 10 wala bi 20 wala bi 16 en tant que rombul 40 yi nii donc c'est ok mais aussi comme ni ñu wax ñu ne chaque modulaire différentiel de type A wala type AC anyway waroo romb 1 2 3 4 5 6 7 8 maanaam modulaire différentiel bi nii lii maximum 8 la mën a yóbbu 8 modulaire la woon mën a yóbbu mais ça dépend aussi yan type de modulaire nga fii def parce que waxuñu la nii nga jël 40 bi def fii ay 32 32 32 32 8 32 non mënu ko yóbbu parce que da ngay xool yi yëpp seen intensité boo ko additionné bu weesoo 40 bi kon da ngay ut beneen disjoncteur différentiel ok beneen interrupteur différentiel donc léegi ce qui veut dire que règle en amont li ngeen war a xam mooy en fait mooy 30 ampères yi maanaam mooy protection bi léegi en aval maanaam 40 ampères bi mooy différentiel bi sut na yi léegi aussi sut na yi itam en amont fii 40 ampères bi moo sut yi parce que fii 10 la fii 30 32 fii 16 fii 16 vous voyez donc règlement bi bu fekkee tant que yaa ngi koy respecté doo mës a am problème sa modulaire par exemple sa consommation 9 kilos la 9 kilowatts il faut nga am donc maanaam sa disjoncteur de branchement il faut mu nekk 40 maximum 45
ampère léegi ban modulaire ban différentiel interrupteur différentiel wala modulaire différentiel ngay choisir fii il faut nga am minimum 63 parce que 63 déjà romb nga lii maanaam romb nga 45 yi ok donc léegi fii en aval comme li ñu waxoon dafa war a supérieur ak yii nii maanaam ligne bu mu yor chaîne de modulaire yi différence kii bi modulaire différentiel bi daf leen war a sut wala ñu tolloo mais mieux vaut mu sut leen tuuti donc ce qui veut dire que boo amee fii 40 non 32 fii 10 fii nga am fii 20 am 20 weesuwoo lii donc c'est ok parce que da ngay jël par exemple pour nga xam ban type de modulaire interrupteur différentiel nga war a choisir dangay xool ligne boobu chaîne boobu boo leen additionné ñoom ñëpp est-ce que di nga am lii je ne pense 10 donc 10 en fait 10 yi boo ko diviser par fii 5 la lii 5 lii 5 lii 5 lii am nga fii 20 donc 20 plus 16 plus 16 plus 16 nga diviser 16 bi nga diviser ko en 2 nga am fii 8 ainsi de suite doo weesu sa 63 bi maanaam si ligne bi laay wax donc règle en amont et en aval en amont maanaam li jiitu ci ngeen comprendre seen compréhension yi nga xamante ne dégguñu nasaraan maanaam li jiitu ak li ci topp règle en amont en aval li jiitu ak li ci topp tey bu fekkee tey sa puissance 6 kilo la maanaam sa puissance 6 kilowatts la donc 6 kilowatts maximum disjoncteur bi nga mën a am mooy 30 ampères donc ce disjoncteur de branchement maanaam 30 ampères la donc règle en amont et en aval bi ñu lay exiger maanaam tey sa disjoncteur de protection sa différentiel sa interdifférentiel interdiff maanaam sa interdiff différentiel dafa war a nekk fii en amont fii da nga war a weesu 30 bi donc il faut nga am interrupteur différentiel bu 40 A fii ok donc léegi en aval maanaam li ci topp lan ngay protéger il faut nga protéger loo xamante ne weesuwul maanaam sa chaîne weesuwul 40 sa intensité chaîne bi seen intensité ñoom ñëpp boo leen additionné weesuwuñu 40 A maanaam 40 ampères yi donc comme tey ñu ne tac 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 maanaam benn ñaar ñett ñeent juróom benn léegi encore une fois ngeen bàyyi xel waroo weesu maanaam juróom-ñeent modulaire maanaam sa différentiel chaîne bu mu war a protéger waroo weesu juróom-ñeent modulaire donc léegi aussi nga bàyyi si xel mënoo jël fii 32 yëpp nga bëgg ko protéger 40 A du dem mais mën nga jël 16 10 3 10 yi 10 yi nga diviser ko en 2 5 ampères tac 5 ampères tac 5 ampères fexeel ba bul weesu intensité 40 ampères yi donc léegi mën nga jël maanaam tey dañ la wax ne la en amont yow bi njëkk fexeel ba sa différentiel weesu intensité bii nii mais aussi fexeel ba sa différentiel mu tolloo wala mu yées tuuti mu ëpp leen wala ñu tolloo maanaam comme tey boo jëlee tey par exemple fii 16 ay 16 1 2 3 4 5 6 7 16 amul problème mën nga jël 4 16 ak 3 10 amul problème mën nga def li yëpp ay 10 amul problème parce que weesoo intensité bii nii donc aussi kon ce qui veut dire que pour protéger say prises bu fekkee say prises weesuwuñu intensité 40 ampères bi c'est bon mais aussi say interrupteur maanaam say 10 ampères bu la neexee nga def différentiel bu 25 A parce que bu 25 A au moins moom aussi dina mën a
jël tout ce qui est lumière xam nga waaw léegi bon ngeen xamee ko noonu quoi mais aussi terewuñu nga jël 40A ok donc à chaque fois règle li jiitu ak li ci topp à chaque fois day ko respecté li jiitu tag 30 bii moo ëpp li donc ngeen xamee ko noonu léegi su amee ñu fàtte aussi comme vidéo bi day gàtt ngeen mottali sa branchement aussi sa disjoncteur d'abonné tey par exemple bu fekkee tey supposons nga am 9 kilos donc 9 kilos 45 maximum comme par exemple bu fekkee sa puissance 9 kilos la 9 kilowatts dañ lay ne maximum 45 A la 45 ampères sa distribution donc ban différentiel ngay choisir forcément da ngay choisir différentiel bu 63 wala boog parce que il faut nga dépasser fii en amont naval aussi bu la neexee tey mën nga jël ci différentiel bi sukkandiku fii ci différentiel bi def benn bu donc li jiitu mooy amont aval mooy li ci topp maanaam tey boo jëlee fii lii mooy amont aval li jiitu ak li ci topp léegi sa protection tout le temps da nga war a def le tour